Dorek jurek da nga xamne yow xamo heure bi nga wara genn baxna wa kon baxna ana xamo mbedd mi ñuuma yek ñepp nga ci ginné yek ñepp dox bi may dox motax may indi information bi tay hmm man information dox bu doore ba tay deyna wa ya gis na li ma lay wax ni dek ni mana wax nak fak yow tongu fi nek ndax tayu mom ya lu mo wax fek ko ci mbedd ma lu wax ci mer ma la koy fek gis nga ya barki dem bama demé keur ay de pel yaay hmm ya lo kemul la netali lolou ci mom da ñewati na way sa mom fan yi dama jël ñu def na lelek may sieste mu ñew suba tel mo ñu yé day tok ba guddi fek neewoko jugal ñibbi du dama ñibbi mom kay nak deug deug nak mom waxtanam xamna la def na war lu naxal na nepp du bok da jël kër gi torop sax mom mom day do nak man waxtanam xamul ñibbi de man la lama ci metti way yegg li nga lay defal ji yeggalew ma yaay yo ki du deg bu bari munu ma yaay waxuma nga balal ma rek waxuma fi yow mu jël le ma diko ko deguma sax waxuma lol yow yow dal yow xama gaf nga andal xama lo andal ki mun la yu am ma rek sala da de sala ma ya ma le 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 ana ci ken ko sama xay bo le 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 ah eh koy wax yow say lax def rek ben di ma tamoro mu na ha kay la dafa lay laaj ah tapa Sama kayak lewat, aku kayak am yaram, aku kayak maya kan mana lewat. Simpson, yang tuh mau kita pak. Yo dah dengar ay gaf dua dem darab endu. Kamu tuh kepala kan. Yo ami awak malu, beti pun dapat telur cerai. Yai boy, main beti pun, jauh mah darah lagi tuh kasih lafin. Nenek dengar mana lep dua lebar. Yai. Bapak yang mustak silom, main belum mau kutai dokok fat, belum mau kutai dokok fat. Ay ay dañu sa yaay du fay bor man bu yamon ci lol sax mu neex ay sa papa da tak ñaaral lek ku len nanu len de ngeen en dool a den ko sax lolou mom sax mako beti ah ndax ni mi def leleg mu may ma jep leleg mu may ma mo waxul tay dépense ta lu ne mu dugg ci domaine bu ne mu dugg ay dañu am wala kana mom dal man saga rek lama def saga rek yaay dal yone fa nga ne mo ci en tout cas mu gatt moy bu ma fa yonneti ta man wax joju xom lu ko fa yob man moma jaxam nopi lolou mako fegal sama bop yow ne nga mbedd ma yow demo fa waxi kon yow manam yow exporté wo mais da nga importé yow ga da nga jël ci mbéd ma di indi yaay boy suñu ki na tawit da jël ci mbéd ma indi ngay importé wa do exporté wa manu exporté mom du sama jikko sax mom baxna wa len dal da nga xaw am ko li nga wax ni yépp man ma dégg lu ko gëna pire man lool nga ñu fekk ma casque ak sama ya ba par li xew ci kër gi ba ci dem sama fat bi fi ñew détail yoy ci mbéd mi la xef pitti du ko sabé deng nga ma lool la mais lool kon ja xal na ma torop kon di tubab di wax intrus ya amna intrus ci bir kër gi absolument wa wallahi waral na mako wax beti bu fekkon tane li mu la wax tay momako wallahi dina xamne puy la sante ma sante puy dina xamne jek la ko defal tel ko mom ey adu tay tel nu dewe ci na fay wax ciet u yey nu dewe ala lu bes so la na yalem so wa bien wa do man nuyu eh ala la Hein? Ta merde. Dans les merdes du Nyangal. Yo déjà, bon rafet on s'en met la merde. Dis kai. Dégui ma. Ci bitu puy la dem. Manako demal ci sa tante bitu puy. Comme comme day jaay ciéré. Mu lebal ma ñugu témé deum ciéré ñu rër ci. Mu yegg. Biti lebaluko. Ka daan tok nako togal mu tok mu nankan waw. Mayasin digënté mak jaal nangam nangam deg na mayasin tak na ñaar deg na dik fokh ay wax yo xamne man lepp sax mënu mako expliquer manako nak beti pou yo lay pay man yobuma morot sa dom nek mama jaxat da nak di sama dom bay di sama dom ma sante pouy ma sante pouy amna yo xamne bu ko xamé sama bir keur sax warako mëna wax man di éventay wax way hi mak na ñak na xamne ni jek la may jek soppé dal mère bi mo wax ndo ko faté saga rek lama def te li ma wax mo raw saga mo nga fek ma kaas ko ma tok buñ ko dem li fi xaw mak sama yeen lepp ci mbéd mi la fek pitti diko sabé rama lañu gëna dé c'est grave c'est ngalé ba ngëna grave c'est grave la lo tu sais xam la mo dal bu dug amadou la jaar légui légui ni niko am ak dama bëgg attaay parce que sama bop bi day metti rek ko dama mar attaay yow commence ni ma yow duma la lebal parce que xamna sa bouche su fi ngui koy dugal ma ne ko amadou yow xana yema to ci jaay bu dé yow sama bourse lu sayon mo ne ma sa bourse xamna fi mako dugal fi xamna fi ngui koy dugal
xamna ci liste ay di def xamna sa papa bu fayo pension fa lay dugg ak kan lay indi fi ay banane di len ko jox ay mu am na ah mi amadou ben ey amadou kay fer xam luma jaxal bima delu wat ci kan dama topul munuma ko mun ma ñew ne ko amadou kay yow jaay nga fi nekké wala ñu lay informer mune mo mom information bi mo top information bi fekk ci kan ah ni ma benn mom mo fa ñew diko expliquer man ko man fi la jojo ci ko amu fu numa ñu ko ñu mo numuy wër di wax mo muy payo non eh mako ki mo wër mo ki nga xam da tax doom deg bo la ko wax ki nga xam bañu xam mëna ko wugo eh eh ki sama man wax sa bien merci mom day fréquenter keur bi sou 7 jours fi lay rek dafa jël keur bi rek pogné ko yo kat eh bi fekk ko ki da doon sama wet non bi ngi fekk lu tam sol lu ñu ñu waxal bay reetal dum mom mom la liar non mais xam nga yalla luma mais man nenañ mom waxana kay xana de ci deglu li ñu wax ba nek di matte da bu duggu sa loxo man na fim toll ni wooluma sa sama loxo bi eh eh ah bu fele ah eh xol ke yo bu so soy wax ki waaw waaw ala dama ka lu tata ah neena xartam la non non problème kay moy nima koy liarani ko borom boutique bi mom wax ni ma ab muma nak bo nu ki rek mo wi ci kër ci mom borom boutique bi nang ka xey nang ko expliquer carrément mo wax kay man ko xey borom boutique dama ki da kay kay ah man day jaxale ah di xew la xam bu man wa kuy ma fi ma yow amadou boutique boutique waaw kay muné han ku muma ku jigen mo ñew wax ko fofu li ñi dund fi yeb mayasim dial ki ñu ñepp fi ci kër gi mom daf koy dégg day am ko ñew fu dik wax ñu wax ñu xew fi yeb muy dem diko wax fofu ki xale la waxi nobel ki la fi def nobel non ki ñe mo neena mo mënu la wax eh yaay eh xol ki ni la fon nop ci nobel la fi wax de yow eh yow eh do mëna jur ki ki de sa dom ngaan kan waxi nop ki fa def fi la mom dafa